yàlla saafara jàngoro ji ñu jàmbat ci réew mi yàlla na ko yàlla sempi. yàlla na yàlla jàppale ñu ba bu mu yóbbu suñu pas-pas bu nu yàq suñuy diggante. yàlla na yàlla saafara jàngoro yépp ñi mu tëral yàlla yëkkati leen ñi koy soxal yàlla sempi ko ci seen yaram. ñiy liggéey yàlla barkeel seen liggéey. ñi nga xamante ni ñoo amagul liggéey te bëgg ko lool yàlla jox leen ko te barkeel ko. ñiy jàngit yàlla mottali seenum jàng te yàlla barkeel ko. yàlla yërëmal ñu suñuy way dawlu yéegaliñ ci barsax Seydina Muhammad. yàlla na yàlla sàmmal ñu suñu diine ak suñu ngor ak suñu bokk. yàlla na yàlla jubal suñuy njiit teg leen ci siraatal mustaqim. yàlla na yàlla aaral ñu sunum réew aaral jullit yépp ku jullit nekk yàlla na ko yàlla aar ci barke Seydina Muhammad sax képp kuy yàqal lislaam wala ngay yàqal diine wala ngay yàqal ak jullit yàlla na la yàlla jaaxal ba dootoo ko tal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. may ñaan rek ne ko ñépp di ñaan coronavirus bi yàlla bu mu yàq pas-pas yi yàlla bu mu yàq xol yi. ndax loolu it mi ngi koy liggéey waaye yàlla bu mu ko réussir ndax jullit yi maanaam war nañu mën a wuute ci xalaat waaye seen wuute ci xalaat yi nañu góorgóorlu ba mu àgg ci seen xol yi. waaw ndax li muy yàq moo ëpp foofu li muy defar. jullit mën nga wuuteeg moom ci xalaat mais na yem ci xalaat mais ba mu yegg ci seeni xol. ndax noonu lislaam yi ci loolu la ñuy profité bu ko defee kon na wuute gi yem ci xalaat yi bañ a yegg ci xol yi. jullit dafay contrôler ay sentiment. waaw jullit bu yeggul foofu rek ak njullitam des na. jullit dafay mën a contrôler ay sentiment. waaw bu ko defee loolu yàlla nañ ci yàlla jàppale. waaw ndax pëccëxoo ci xalaat yi ndax dama gis benn mbokk bu dëgg bu am position bu hostile ma dégg ko muy wax ni mbir mi waxtaan da ko waroon a jiitu te moom soo ko woowee waxtaan du ñëw. waaw soo ko woowee waxtaan du ñëw ko defee yooyu muy mbir yoo xam ni luy seetaane di liggéey la pour mën a yàq diggante jullit yi. ñu dal volonté te kenn ku ci nekk xam ni al insana aaraf bi nafsihi. waaw yal na yàlla sàmmal suñu pas-pas yi sàmmal ñu suñu diine ji sàmmal ñu suñu diggante yi ndax loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a am solo. waaw ndax bu fekkoon ni jullit yi parce que corona bi maanaam musiba la mais am na lu muy faj lu bari lu ñu koy faj. waaw yonent bi wax nag ni al mu'minu amruhu kullu xayr. jullit daal mbiram dama bég ci mbiram ndax moom léppam yiw la. ndax bu fitna ñëwee mu transformé ko yiw bu bànneex ñëwee mu transformé ko yiw. jullit capacité boobu la ko yàlla jox. yonent bi nee na moo tax dama yéem mbiru jullit. waaw dama ci def benn exemple démb bi ñu julli siwul jumaa yàlla def ma dajale sama njaboot yépp ñu ànd julli mbooloo ci kër gi pare waxtaan. waaw ma yëg ni loolu xam ban at laa ko mujj a def ba xam ni corona am na lu ma xaj mais am na lu ma may. waaw donc saa su nekk jullit chaque occasion rek am na lu ma ko mën a profité defar pas-pasam defar diine yoonal. moo tax loolu force boobu jullit la ko yàlla may. donc nañu insister ci loolu te bàyyi yenn détail di dem ba muy féewale suñuy xol loolu yàlla ñu ci yàlla musal. kon nañu góorgóorlu ci aspect boobu bu baax a baax yàlla nañu ci yàlla jàppale. kon bokk loolu day conseiller sama bopp di ko conseiller ñépp. waaw nañu wóolunte te it maanaam kenn ku ci nekk rek circonstance bu ñëw jéem ko transformer positivement jëriñ ci sa diine jëriñ ci sa morom. loolu mooy li nga xam ne mooy taxawaay bi situation bi laay fi nekk nii. ñu ngi jéggalu ñëpp nag di jéggal ñëpp di ñaan yàlla na fi yàlla jëlee feebar bi. waaw te ku nekk di ko ñaan waaye ñu ñaanale yàlla bu mu yàq diggante yi. waaw ndax fi mu nekk nii am na lu mu jur lu positif mooy jullit yépp yëg nañ ni seen ñàkk ànd de fay la.
jullit yëpp yëg nañ ni li ñu yóbbee lii mooy baatu laïcité. donc yooyu muy jur c'est important parce que à l'avenir dina tax ñu xalaataat suñu biir parce que tey jii bu fekk ne réew yi nga xam ne dañ ko maîtriser réew jullit yi mooy réew yi am maanaam soit que ñu nekk état islamique wala ñu am conseil supérieur islamique ñoom ñoo ko gérer facilement mais ñun ñi nga xam ne nag tey jii maanaam amuñu loolu gis nga pëccoxo bu métti bi jàppal fii bàyyil fii loolu moo ko waral bu fekkoon tey jii ñu am ñaari instance yooyu problème dañ koy gérer facilement waaw parce que am na loo xam ne bu jullit yëpp toogoon waxtaan rek pëccoxo bi du am te dañ koy gérer facilement parce que réew yu ko am ñu ngi koy gérer facilement waaw kon yàlla ñu yàlla jàppale bu ñu déggalee yàlla rek ànd nekk benn rek facilement ñu jële ko yàlla na ko fi yàlla jële moo ko fi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatulah